làmb ji pap bii mooy ñetteel bi yoon ma koy ramlu bii mooy ramlu bu mujj bi ma ko mujjee ramlu Balla Gaye saa su ma ramloo moom la ma ramlu bi won ne ma mooy am ndam couronne bii Aziz Ndiaye teg ci boppam lay tege dem Géejawaay soxna Abibatu ànd la ko waa Géejawaay ngeen jóg taxaw Balla Gaye ñi ko yéene woon couronne bi loolu yéene ji yàlla moo leen ci jiitu ndam li moom moo koy yóbbu Géejawaay. Balla Gaye 2 mooy daan Tapha Tine mi toll di bâtiment. Balla Gaye mooy daan Tapha Tine waxoon naa leen jamono yooyu jàll ne leen. ca signature bi mu yóoxoo woon noonu te nit ñi doon ko montage. ba mu ëppee woon nit ñi rek. jamono booba li ko dugg ci la ko dugg mën naa ne la li jiitu ci moom. li ci ëpp doole. wàllu làmmiñ la woon waxoon naa leen na ngeen ko tojtal. kon Balla Gaye 2 mooy yóbbu couronne bi. Tapha Tine ñàkk na combat bi dañ koy daan. kii mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye sampab soxna jaara mbokk yi kii ramlu du ci wax luy deñ waaye billaay bu dimanche jotee boobu nag laa lay summi sàppo xam ne nag yaay kilifa ak ñaankat yi yow nii nag yow yaay kilifa gu mag yaay borom jinne yi yaay borom ramlu bu wér bi bu làmb ji jàllee ak jàmm dimanche tubarkàlla dëgg-dëgg mbokk yi vaar nag xam naa ni amoon ngeen gàcce amaatoon ngeen gàcce waaye bii yoon na ngeen bind teg te xam ni wax day naaw bind day des